Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. It's your boy Ilisco. Welcome to Ilisco Jollof TV. ñu dellu si waat ñu ñëwaat comme ni ñu koy defee saa su nekk tey nag moom li ma yitteel mooy non ñu seetaan vidéo bi comme ça ngeen xam li tax ma dellu si waat ñëwaat. et Youssou Ndour ku ko xam na ne ci njaaloo la dëkk xanaa ku ko xamul Youssou Ndour xamoo mais ku xam Youssou Ndour xam nga ne njaalookat bi gën a mag ci Sénégal tey boo ko bëggoon jël Youssou Ndour la nee naa la bu daan tëgg soirée dansante day tëgg ba ci biir li muy tëgg yëpp mi ngi xool xale yi mi ngi def nii di yërndu fële di xool xale yi après day joxoñ rek benn xale gars yi dem indil ko boobu nga xam ne moom la joxoon c'est son proie loolu lay reeree keroog donc Youssou Ndour c'est pas un exemple pour yéen ñi bëgg a xam Kanta nag ñu ne Youssou Ndour jabaram fekk na ko ci couvre-feu mu génn ne dafa dem xawma fan ñu jàpp ko ñefale ko loolu bett yéen la bett ñun bettu ñun xam nañu Aïda Champagne du leble du able du may Aïda moom day ñefale rek moom Aïda moom day chifaay bu baax a baax parce que moom musul may Youssou Ndour dara voilà léegi am na kuy bind ndeysaan mu ne grand suturaal ko je ne sais pas xaw ma ndax suturaal xaw ma bañ suturaal lañ koy tudde mais bëgguñu quand même gars yi bëgg koo jël bëgg koo def événement ne voilà Youssou Ndour c'est un exemple c'est un nangam Youssou Ndour du dara Youssou Ndour bandi la saay la wëyu la ñi ko xamul nag moom ay gone ngeen yéen xam nga gone moom gis nga li gën a bon ci àdduna mooy di sos te leer na la yow li ngay wax xamoo ci dara li ngay wax leerul bàkkaar bi gën a yàlla buur bi gën a bañ gën koo sib sos bokk na ci bàkkaar yi mu gën a sib sos bokk na ci gis nga magum jëm buy wax dafa war a wax lu ko leer buy jëf dafa war a jëf loo xamante ni ay doomam dañ ciy mën di jàng am na niveau ak âge boo xamante ni boo fa tollee waratoo def yu ñàkk fayda yi ak di wax yu ñàkk fayda yi yoo xamante ni ku ko xool bu la joxoon respect sax day far jéppi la ndax loolu dafa ñaaw magum jëm warul wër di sos te li gën a metti mooy di geera koo xamante ni moom du la tontu kenn. Youssou Ndour dimension bi mu nekk dafa jéggi dayo xoolal yéen a ngi fii mi ngi fële homme d'état dafa yor ay société di dundal ay nit yuy dundal ay famille tanul li ngeen koy waxal nii ngeen yaakaar ne dina ko sax non man ñun bañ xamee Youssou Ndour ba léegi du génn di tontu kenn ku mës a gis Youssou Ndour mu génn tontu wax ma ko amul surtout nag ñi nga xamante ni ñoo koy waxal loolu ñu tekkiwul dara ñoo xamante ni Gambie gi sax xamuñu leen bu dul woon bu internet amul woon kenn du leen xam ñu ne ñoom ñooy waxal Youssou Ndour yi ñaaw kan moo leen di déglu liñ ciy jële ñoom du leneen lu dul bàkkaar ndax li ñuy wax leeru leen li ñuy wax teguñu ko fenn lu dul wut buzz gis nga buzz boo koy wut bu la ko yàlla naree may mën na ko jaarale feneen fu dul ci ay réewani mooy li ma doon wax ci vidéo ba la passé saaga yeeg xam nga def lu la neex te du mujj fenn yow da ngay toog ci sa plateau mooy sa néeg wala sa oto nga wax lu la neex du mujj fenn mag day am respect mag su bëggee respect da koy jox nit ñi mën koo delloo respect muy xale muy mag Youssou Ndour da ngeen ko war a respecté Sénégal nit ñi dañoo war a respecté Youssou Ndour même boo ko bëggul sax respecté ko ndax bañ nit ak ñàkk a respecté nit ça fait deux du benn nit même boo ko bëggul respecté ko c'est Youssou Ndour Sénégal li mu fiy jariñ yéen ñi ñëpp di ko waxal lu ñaaw jariñu leen ko Sénégal kenn xamul leen journaliste bi nga xamante ni mooy publier yi ñàkk fay yi naan Youssou Ndour dañ jabaram lii jabaram laa di ko dóor ay building nga ñuy wax ak immeuble mënoo ñëw wax sax ban immeuble la mënoo ñëw wax fan la ay fii la woon ay fee loolu mooy lan te Youssou Ndour ni ñu ko xam dimension ak niveau ak level bi mu toll su doon def lii sax xanaa dina ko defee feneen foo xamante ni jabar ji du ko mës a xam mën na koy def fukki at ak juróom ñaar fukki at jabar ji du ko mës a xam
tofewul noonu nañu waxante dëgg. jabar ji aussi Aïda Coulibaly ñàkkewul classe di topp ay Youssou Ndour naan day xeex ak moom ci mbedd mi ak i dóor. dañu waxante dëgg même li ñuy wax bu fekkee dëgg la sax nañ ko expliquer moo du dëgg. parfois nga li ñu naan yokk ci xar mi karaw xaw ma xam parfois journalistes yi yéen li ngeen di bind ak li ngeen di jox dafa war a doon dëgg. bu leen ñu fontoo ñun duñ seen moroom boo xamante ni da ngeen bind lu leen neex. barki démboo Ndiaye xaw ma démb lañ fi wax ne benn site publié Pape Sidi dafa def accident. mais yéen c'est quoi le problème quoi ki ngeen wuri waxal dafa def accident mi ngi ci seen groupe ci seen page commenté da ngeen a waroon a tëj page bi ba mu commenté boobu leeral mbir yi ne du xanaa du man mi ngeen di waxal ngeen waroon a tëj seen page xam ne yéen lu ngeen publié ci nit ñi duñ ko gëm. non vraiment yéen ñi tekkiwul dara ne fi di xas yi su Ndour guddeeg bëccëg di ko sosal seen taal bi taala ngeen ko nu ne mënta taal te du ma sa tàkk ndax ki ngeen di sosal da leen a faalewut moom day liggéey. Youssou Ndour média la yore télé rajo lépp su ko neexoon lii ngeen koy waxal ak seen yi ngeen di def ci néeg yi def vidéo génn waxal ko bu ko neexoon mu média la yore bu ko neexoon waxal leen lu ne ay journaliste am kenn ku ci ne waxal la lu ne mais du ko def talu leen lu jëmale Sénégal kanam lay def ak carrière am nga bañ ko nga bëgg ko on s'en fout. waaw nit nag moom koo gis am nañu ko bëgg am nañu ko bañ loolu fii lañ ko fekk sosal ngeen ko fi naan franc-maçon da ngeen di indi preuve ñu soog koo gëm. ay du fay impôt da ngeen di indi preuve ñu soog koo gëm. gis nga àdduna léegi dara du fi umpe tant que preuve amul ñun li ngeen di wax mënuñu koo gëm. nee ngeen ne dafa génnoon ànd ak beneen jigéen xaw ma lan ak lan da ngeen di indi preuve ñu mën koo gëm. preuve bu ngeen amul preuve ngeen xaar ba am preuve bu leen ñu sonal sonn nañ ci fake news yi ngeen ñuy feed every day. jéem ngeen ba sonn jéem koo jaxaseeg Thione Seck jéem ngeen ba sonn jéem koo jaxaseeg Wally jéem ngeen ba sonn jéem koo jaxaseeg ñi nga xamante ni nii ay nit démbam lañu woon mais du leen tontu mësut a génn di leen tontu te du mës a génn di leen tontu man mësumaa gis Youssou Ndour xawma ko sax lu dul télé rajo internet whatever but nit ku xam valeur am la te nit ku xam valeur mooy ñi féete sa ginnaaw di wax ci yow ndax da nga leen a féete kanam doo leen faale ndax boo leen faalee rek dellu ca ginnaaw bojo yi ñuy wax yéen la bojo bi muy son bi mu defoon naan bojo yéen ñii may leen ñu jàmm quoi xam nga boo yoree sa chaîne YouTube wala page Facebook whatever da ngay jéem a publier loo xamante ne nii daf ñuy jël di ñu yeer même bu fekkee ay news la xam nga whatever moo gën di wax ci deru nit ñu sonn nañ ci deru nit ñi ngeen di wax chaque jour te amaluñu njëriñ may leen ñu waaye tuuti yi xam nga give us a break we tired. fi may tëjee mooy ma jox leen leçon la bii gis nga internet moo dul dara ba noppi doon dara te soo sàgganee rek dina dox sa digganteeg yàlla ndax di wax loo xamante ni nii wóorul ci deru nit dafa ñaaw même bàkkaar bi ni mu rëy boo ko xamul doo ko def publier ay photo jàmbur ci internet ngir yàq deram dara gënu koo ñaaw vidéo noonu da ngay gis ñoo xamante ne ni dañuy fay yenn page Facebook yi ak compte ni nga waxee YouTube yi ñenn ñi di leen fay pour ñu yàq deru nit loolu dafa ñaaw ndax lan nit ki lu mu la def woo ko téléphone waxtaane leen ko ngeen indi solution moo gën comme ni ma ko doon waxee rek ñun bëgg ñoo xam sa problème ak kan la jotee bëgg ñu koo xam am nañ problème yu ñu doy population ñun am nañ problème yu ñu doy yoo xamante ne nii buñ ci mënoon a wax moo ñuy gënal ngay wax say problème ak ka nga jotee on s'en fout we don't care
Whatever happened between you guys, we don't give a. It was your boy Ilisco. Sénégal, I love you. ñi nga xamante ne ni ñoo naan a yàq Sénégal moom tant que ñi ngi am bakkan di noyyi duñ ci tàyyi di wax sagam wax du doon Sénégal we love you moo tax ñuy def lii séentuwuñ ci dërëm séentuwuñ ci dara defuñu ko pour xaalis. We're not doing this for money, we're doing it for fun. So yeah, whatever we gotta say, we're going to say it. Okay, so it was your boy Ilisco. Senegal, I love you, I love you, I love you.